nuyu góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di leen sant ci bennoo gi nga xam ne suñu borom dañ koo digal mu ngi see alxuraan wax ne waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu waxtu wu ne war nañu xam loolu bu baax a baax waxtu wu ne itam liñ leen di digal mooy nu góorgóorlu ci jaamu yàlla ngir jiital jaamu yàlla gi soog cee teg liggéey bi ngir jaamu yàlla gi moo na fi indi te moo na fi bàyyi loolu kon waxtu wu ne noo ngi koy feddali di leen ko digal suñu bopp di leen ko digal di leen santit ci bennoo gi ngeen bennoo ngir liggéeyal sëñ Touba di ñaan yàlla sottal ko te lu ngeen ci def suñu borom barkeel ko sëñ Touba dugal leen ci wax di xawaa ijal si na daamoo fi xidmati waw lahum maraamoo yàlla leen yàlla boole si ñooña taxawaay bi rafet na lool waaye kon maa ngi leen di fàttali la sëñ Saliou waxoon waa Afrique du Sud ba ñu demee ba bennoo ba yàgg ñu réeroo jubale leen jafe lool bañ agsi ci moom mu ne sa laaw day bu ngeen bennoo woon ba àggal te dima yàqal day moo ma gënal ngeen tasaaroo te dima defaral ndax bennoo suñu borom moo na ko sant kon waxtu wu ne nit ko war na koy xam bu baax a baax kon nag noo ngi rafet lu baax ci jóg gi ngeen jóg ngir ñëw sëñ Touba ngir ñëw ci këram gi di liggéey sëñ Touba ci loolu di ñaan itam ku ci xaaye jóg nga ñëw fi rek yàlla na sa kaaraange te itam li ngay bëgg yàlla na ko yàlla jàppandal ndax alxuraan ji ñu fiy jàng ak xasida yi loolu waxtu ne day jàppandal lu jafe te sëñ Touba daa wax ne ku bëgg a jege yàlla del jàng alxuraan daal cay teg ne wa tarkul kashibi ya ixwaani aflalu min tilaawatil quraani bañ a fen nag moo gën jàng alxuraan kon nit ku ne war nay xam boppam te sàmm ko bu baax a baax noonu nag sëñ bi rek lañ leen di bàyyee ngir sëñ Touba daa wax ne li anna sayxul marabbi yurabbi ruuha wa yarqa ilallah fala budda min duxulil janna dane moom de mën naa yarug ruuhu ba yéegi ko yóbbu ko ci yàlla te du jaas mu tàbbal ko àjjana daal cay teg ne wal walidu yurabbi jisma faqat ima an yakuna min ahlil janna wa ima an yakuna min ahli naari dara nag la waajur mën a lu doom dara lu weesul yaram wa te yàlla kum topp bu yërmande duggul dana la jàpp kon yàlla nan taseeg yërmande yàlla noo ngi bëgg lool ci teewe gën teewe daayira Touba Owedo waaw di leen sant itam ci bennoo gi rek ndax bennoo yàlla moo nu ko digal waaye waxtu wu ne kon li may digal sama bopp di leen ko digal rek mooy na ngeen jiital jaamu yàlla gi soog cee teg liggéey bi ndax waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon bennoo yàlla du ko bëgg te waxtu wu ne jaamu yàlla moo tax noonu ñu fi te waxtu wu ne loolu maa ngi koy fàttali sama bopp di leen ko fàttali lu ci dëng nag ñu xam ne ci man la waaye yooyu kàddu rek laa bëggan ngeen waxtu wu ne gën di ci gën a góorgóorlu waaw xam ne jaamu yàlla mooy lépp te moo nu fi andi te moo nu fi bàyyi yooyu mooy samay kaddu lu ci dëng na ñu xam ne ci man la waaye loolu rek mooy kaddu yi ñu ngi jiitu sant njiitul daayira bi ak mbooloo mi nga xam ñoo topp ci gannaawam mboolem kilifa yi nga xawee teew na ci soo limee da nga bàyyi tur yoo wala bàyyi waaye ñëpp maa ngi leen di sant ci taxawaay bu rafet bi ak jëfi ju rafet ji nga xam ne waxtu ne yéen a ngi koy jëf te yàlla rek waral ko kon aljasaa'ul ihsaan ilal ihsaan assalaamu aleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum ñoo yitu bu baax tey ziyaare bu baax a baax a baax a baax di jël ci nuyoo beeg ziyaar bi suñu bàyyi ji ci kaw sëñ Souhaïbou moom sëñ Laat Souhaïbou ñu koy ziyaar bu baax te di ko dalal ci dëkk bi te di ko ñaanal yàlla dool di fan wi ak barke beeg tawféex gi te ziyaar bu baax te nulu mboolem bi yëpp te di leen béggee di leen sant bu baax a baax a baax a baax tey sàkku ci ñoom ñaan di sàkkul tamit suñu maam ji nga xam ne moo fi bàyyi ko suñu Amadou Maxtaar Mbàkke di ko sàkkul ñaan ci mboolem lu waaye mën a def rek jox ko àddiya waaw ndax kat mën na ko lool te dana ko yittewoo waaw te di ko ziyaar mboolem waa kër Cheikh Mamadou Moustapha ak waa kër Cheikh Mamadou Amine ñëpp rek ñu ngi koy ziyaar ñëpp mboolem mur gi yëpp rek waaw maa ngi tuub sax kàddu gi xanaa daanaka day ndigal sax waaye daanaka matewu ko woon ndax li matoon a wax yëpp suñu maam ji wala suñu baay ji ci kaw wax na ko waaw xanaa rek di ñu soññantewaat rek waaw ci lu ñu fi indi te bañu fi te war ñu te duñu wàcc te kenn duñu ko defal voilà dëgg la ki ñu yaakaar doy na sëkk muy sëñ Tuubaa doy na sëkk fekk suñu baay doy na waaye nag
waaw buñ bëggee di saggu sëñ Tuubaa dañoo war a am fu ñu ko féete waaw duñ ko bàyyi lépp rek buñ jël noflaay bi rek après ñu ci des ñu bëgg ko wéeru sëñ Tuubaa déedéet dañoo war a góorgóorlu ngir sëñ Tuubaa góorgóorlu nag mi ngi tàmbalee ci defar jikko yi waaw jikko yi defar xol bu baax ndax kat alxalbu kal maliku fil a'daa'i la maam cër yëpp buñ booloo maam xol mooy buur bi nga xam ne fu mu jàng jëm fa la lépp di jëm waaw te yantam ne am na cër bu nekk ci doomu aadama baax na bu baaxee lépp baax mooy xol ba kon ñu sonnaat suñu bopp ci jikko yi ci defaraat xol yi ak lépp lu koy yéwénal lu ci mel ne jàng alxuraan ak xasaay yi nga xam ne dara mënu ko ci kon ñu góorlu bu baax a baax lépp loo xam ne day tax nit sori boromam wala lépp loo xam ne day tax xol ba taq ñu góorgóorlu di ko wattandiku di ko sori tey aar xol bi maanaam lépp saa yow nit ki da ngaa war def analyse ci sa bopp diagnostiquer sa bopp foo toll xam tawat gi nekk ci yow ndax ku ci amoon geneen tawat ci sa yaram wala ngaa am jàmm da ngaa am jàmm médecin ba te lu mu la wax nga def ko kon day mel ne te tawat gi gën a mat a saafara nga xam ne moom doy na waar ndax tawat goo xam ne sawar la yóbbu tawat goo xam ne bu nekkee ci yow da ngay def bàkkaar te bàkkaar sawar rek moo ko mën a maam day xëcc mbugal comme ni ko Sëñ Tàmbay waxee kon tawat googu moo gën a yayoo yaakaar naa ñu faj kon ku nekk da ngay analyse sa bopp ki nga xam ne gis na ne moom rëy nekk ci moom wala day iñaane nit moom bu gisee nit rek balaa am jàmm bañ ko wala ku ko raw mu iñaane la ko kooku dafa war a autocritique maanaam critiquer boppam xam ne lii moo nekk ci man na léegi sa yitte nag mooy léegi yow foo toll di jéem a baax fexe ba jàng jot dañ ci yow nga xam ne daa rëy jéem a woyof la di topp waaw li ci gën nag mooy wut sëriñ bu ko matee ku la cay guider boole kook jàng xasida yi voilà ainsi de suite maanaam nga xam ne noonu la ko nit ki war a limee ci jëmmam nga xam ne daa war di xool boppam lépp lu manqué rek yitteem mooy mu jéem a mat ngir yàlla ndax bu dul dara it bu dul àjjana ak dara it yàlla suñ borom màgg na màgg goo xam ne jàpp naa ne yooyowut benn jàmm di jàpp ne ajoo nga dara wala muy am benn jàmm muy seet ci boppam ak taq wala dara loolu gàcce la goo xam ne saa yoo xoolee sa digg rek sa borom war a mën a góorgóorlu ba fexe ba setal sa bopp yàlla rek jar na ko waaw Sëñ Tuubaa mi ñu topp tamit jaraat ko waaw ndax Sëñ Tuubaa moom daa gën a baax ñëpp gën a sell ñëpp gën a mën ñëpp ay taalibeem tamit ñoo war a gën a baax war a gën a jaamu yàlla war a gën a jub sagalee ko Sëñ Tuubaa ëllëg yowmal xiyam la fa gaa yi baax yi def taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo ko war a def waaw Sëñ Tuubaa moom dañ ko war a noppal tegi ko ne waaw ndax def na lépp moom kenn xamul la ndimbal dëgg la ndimbal lu kenn xamul mooy Sëñ Tuubaa kon loolu mooy sant yi ñu sant Sëñ Tuubaa sant rek du toog naan alhamdulilah loolu moom cant ku bëggul yomb la cant gi jëf ci la bokk kon nañ cant Sëñ Tuubaa santee ko yàlla ci jëf yi ci cër yi ci lépp kon may tub bu baax bañ a guddal day mel ne ñàkkul ne am na programme bi daa war a ko ne waaye daal ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax kon ñu ngi ci soññ suñ bopp du ci soññaat ñëpp tey ñaan ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko saa borom jéggal leen te dool leen leer waaw tey ziyaaraat bu baax suñu wayjur wi ci kaw di ko ñaanal yàlla dooli taxawaay bi te di ko dalal bu baax a baax na kon jërëjëf ñoo ngi tuub baax te nuyu jëriñeeg ñëpp rek ñëpp jërëjëf bàkk Sëñ Tuubaa jërëjëf macha allah kàddu yi am na solo lool yàlla ñu yàlla may dégg ak topp kon nag ñi ngi ñaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa suñ kilifa yi fi nekk ñu laaja leen àddiya ndax kat sëriñ sii fi ñëw si ñun kenn indiwu leen fi lu may suñ jëmm ji tubaab yi indiwu leen fi suñ jëmm yi rek ñoo fi indi te dañoo jóge fu sori jóge fii ba Sénégal daggi bee jël ci biis yi ñëw fii di ñu soññi si liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi kon nag nañuy làmb suñu poos ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa lépp luñ man ñu defal leen ko sa ndax kat loolu rek mooy si li ñuy jaamu yàlla mooy li nga xam ne ngay liggéey mu di la lew nga di ko def ci yoonu Sëriñ Tuubaa loolu rek taw fi yàlla kon nag ñuy ñaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek kenn ku nekk làmb loo man rek nga def ko ci ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa dañ leen koo ñaan buñ paree suñu Baay Faal yi ñu sikkar
Baye Fall ñu def si kar waaw bisimilah sëñ bi waaw yow yaa doon laaj ñu jàpp si rek ngir jëm sëñ Tuubaa Baye Fall yi man ngeen a kuréel xam naa bu ngeen kii sëñ Saliou Seck xam naa yow yaay jiitu Baye Fall yi sëñ Wàlli waaw maa ngi tuub